su ma leen ko waxee yéen itam ngeen delloo ma it ne yàlla na jàmm nekk ci yow. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam. di waxee nag ci suñ turu nijaay sëñ Moussa Gueye ndax mooy suñ kilifa mooy suñ nijaay waaye di waxee ci suñ turu mag Alaaji Maxtaar Luum dañ ko xam ci Njaga Luum di leen siyaara di leen ndokkeel gannaaw julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant yàlla ndax yàlla kat moo ñu wax ci alquran ne la in sakartum la azidannakum lam ca teg mooy wala in kafartum in azabi la sadid su ngeen ma santee man yàlla ma dolli leen su ngeen ma santul nag man yàlla suma mbugal lu tar kon yaakaar naa kenn du jàkkar loolu loo xam ne boo sant yàlla dolli la nga da ko fa bàyyi ñàkk a sant ba yàlla dolli sa mbugal ñu ngi nuyu imaam yi imaam Mbóoj nekk ku baax moom it di kóllëre Maxtaar Luum di nuyu suñu nijaay Moussa Gueye di nuyu suñu mag Samba Luum ak suñu nijaay góor gi moom male ñooñu ñëpp ay kóllëre Luum lañ te fii ku fi toog rek kóllëre Luum suñu nijaay Ali Diagne Cheikh Diagne ñu koy nuyu moom itam di nuyu daal mboolem ñi fi teew di nuyu suñu goro yi waa ahlu Kanje yëpp ñu ngi leen di nuyu ci góor ak jigéen mag ak ndaw di santaat yàlla benn yoon li ñuy sante yàlla mooy ne yonent bi moo ñu jàngal ne xiiroo li nu tufikum fa inal xerqa de saas yéen góor ñi xool leen seen ndox fi ngeen koy tuur mu mel ni dañ ko laaj na ko waaw nu ñuy def mu ne iyaakum xadra o dimni ñu ne maa hiya xadra o dimni ya rasulullah mu almaratun xasna afi man bati suuf moytu leen gàncax ak sën ñu ne ko yaa Rasulullah ana lan may gàncaxal sën mu ne soxna su rafet lool waaye jikko ja dara baaxul yal nañu ca la mu mel ne dañoo taxawaat ne ko bon nag fuñ jëm alquran ñëw gindi ñi nañu wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bismi rabbihi suuf su baax moom rek mooy génne gàncax bu baax ñu ngi sant yàlla ci loolu xale bii tey ñi leen ay may ñu may leen ba war leen ko muur ba muural leen ko tey wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi suuf su baax la soo xam ne gàncax gu baax moo ci génnee muy lii muy ci diggante baayam ak yaayam muy soxna Binta Jaañ doom lañ jox xam ne seeni waajur wax naa ne dañoo liggéey wax naa leen ko léegi ci biir néeg ne leen kii di waajuram wu góor kenn mënu koo jàmbaat te képp ku ko jegee jëriñ na la te lorut la amul kum dul jëriñ la ca xalaatam parce que njëriñ du jël alal jox la waaye olof dafa lépp mu ne jàng may la jën bët bu set may la jën fexe ba jàngal la nu ñu nappee yaakaar naa képp ku ko jege teg na la ci yoon woo xam ne ni tey yaa ngi jëriñ mu nga yow soxna Taal ni wax na dëgg ci nga bokk kóllëre luum bu yàgg la man su ma koy xam lu ma tax boobaak léegi ëpp na ñaar fukki at ak nangam yàgg na de 91 bi ñuy defar 92 bi ñuy defar pont au Grand Yoff bii ba léegi man xam naa leen ak ñoom ak sëñ Ngom mii waaw moom dem na ba tuddee ko sax doom kon bu fekkee ne ku mel noonu dafa ñëw fii ci quartier bi yaakaar naa quartier bi tey boo waroon wër ne ana lan def micro territoire ne ana lu ngeen xam ci luum ci lu ngeen ko xamal ci benn site wallahi la si laa ilaha illa huwa boo tegoon 1 million boobu kenn du ko lekk fii ci Grand Yoff laa wax te juddoowu fi waaye nag tey waa Grand Yoff yëpp ay mbokkam lañ ñi fi nekk ci xeet yu wutee yëpp tey ay soppee luum lañ kon luum rek xam nañu kenn mosu koo taxawoon na ko luum dërëm bi yaa ma ko yoreel amul
kenn mos sa taxaw ne loom yaa ma def li amul way juróom bu jigéen ñi ci kër ga loolu la ko yàlla defal parce que dañoo xam ne góor gu baax gu nekk am na jigéen gu nekk ci sa wet di la dimbali wax naa la ne def naa fa ñetti at ci suñ mag boo xam ne fa laa nekkoon Babacar Loum yàlla na ko yàlla loolu yërëm waaye man ma nekkoon ci kër ga boo demee ci kër ga mënoo xam ne kii mooy soxnaay kii wala kii mooy soxnaay kii ñoom ñëpp benn lañ seen njaboot gi noonu lañ mel kon su yàlla dogalee tey meññit bii jógee ci yéen ngeen gis ko bëgg ko ngeen ñëw ñu may leen ko ci yombal goo xam ne nii xam ngeen ne yombal la te yonent bi moo digle loolu nee na sëy bi gën a barke mooy sëy biñ gën a yombal sëy bu barkeel mooy sëy bu yombal yaakaar naa jafewut loolu dara am du jafe te ñoom famille bi yëpp noonu lañ mel ndax ba ngeen demee suñ mag ba léegi nga xam ne moo nekk fële muy Omar Loum xam ne ñoom mooy suñ mag yaakaar naa ba ngeen àggee lam leen wax mooy dem ne wuti bu ñu may leen ñoom loolu la ñuy dund kon ñoom ñëpp benn lañ li yonent bi nag aljamaa rahma wal farqatu asab àndoo googu ñu àndoo yàlla mu ne yërmande la waaye taqalikoo gi mu ne mbugal la àndoo googu moom la leen yàlla defal yal na yàlla saxal loolu yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñaan si ñi may leen kóllëre moo leen boole ak Loum boo demee ci benn téere bu ñuy wax tafsiratul annaam fii am na la yen ma huwa al imaamu bàyyi daf cay wax naan ullu arbaata min al arbaati min al mawdihi asalaamata wa min al saahibi akramata wa min al maali alfraqata wa min al ilmi al munfaata fa isa lam taj min mawdihi asalaamata fa sijnu xayru minhu wa isa lam taj min al saahibi akramata fal kalbu xayru minhu wa isa lam taj min al maali alfraqata fal madru xayru minhu wa isa lam taj min al ilmi al munfaata fal mawtu xayru minhu mu ne yow jaamab yàlla bi kaay ma wax la fexeel ba ñeenti yii def ko jël ko mu nekk sa ngànnaay mu ne fexeel yow ba foo place boo nekk fexeel am fa jàmm àndandoo ut ci ko am kóllëre xalal ut ci lu la noppal xam-xam ut ci luy jëriñ mu ne boo nekkee ci place te amula fa jàmm ñi tëj la prison moo ko gën ndax prison am na peine bu mooy am jeex waaye nekk ak sa dëkkandoo te amuleen jàmm adduna ak àllax yaakaar naa ne Loum gis gi ngeen gis ci moom jàmm moo tax tey ngeen ñaan ci ko soxla boo nekkee nit te amul kóllëre mu ne bu fekkee ne da nga ànd ak nit maanaam place boo fa nekkee te amul fa jàmm mu ne ñi tëj la prison moo ko gën ndax doomu aadama bu génnee adduna danañ ko booleeg ñaar fukki malaaka ak juróom lu ñuy wax mooy ana lan lañ xam ci ki tëdd nii nit mën naa seede de seede ba xañ na mu seede ngir mboola mi gërëm waaye seede boo xam ne boo ñëwaatee dana am lu lay corrigé kooku moom mooy seede malaaka yi lu ñu wax ci waa ji bu fekkee li ñu wax moom ci moom kat ku yëgoon nit la ku baaxoon la julli la woon ku fonkoon ku baaxoon la ku amoon ñu ne lii la ñu wax ci waa ji mu ne bon nag jéggal naa ko fekk sax mën naa baati na yëpp dafa tax a suuf waaye jéggal nañ ko ngir seede yi ñu seede ci moom lu baax moo tax ñu jéggal waaye bon léegi nekkal sa dëkkandoo ngeen am jàmm ndax loo jaru ko dëkkandoo buy seede ci mbokkam dëkkandoo moo lu baax tax ñu jéggale ci dëkkandoo am boobu ndax bon jarut yow bi ngay dund nga fexee nekk sa dëkkandoo ci jàmm bi ci des mu ne boo amee kóllëre àndandoo te amul kóllëre mu ne nga bàyyi ko nga dem ànd xaj ngaay ànd dem ci àll bi gis rab fu sori mu daw jàpp ko te moo la ko gën a soxla xaj moo gën a soxla doomu adama yàpp mu jàpp ko nga ko andil la nga rendi lakk doo ko jox dara te boo jógaatee mu topp sa ko wala sax boo ko jox yax ya nga koy jox te boo jógaatee mu topp sa ko xaj ngay ànd ak boo mënee mu ngi ànd ak yow boo tëlee mu ngi ànd ak yow su tàngee mu ngi ànd ak yow bu naqaree mu ngi ànd ak yow bëri na koo xam ne yaa ngi ànd ak moom su neexee nga naan ànd ak bu naqaree dootoo ko gis mu ne koo xam ne nag amul melu la noonu bàyyi ko nga dem ànd ak xajo ko gën mu ne koo xam ne nag dafa am alal te alal ji noppalut la ndax alal ji def ci lu baax loo xam ne bu ëllëgee mën a nekk ci sadaqatun jaariya boo xam ne day topp ci sa kaw mu ne bu boobaa ndax am sa alal di ko duma jaami yàlla yi di ko notee nit ñi kooku bokkut ndax su ma la tus aluna yawma isin an ne mi dërëm bu nekk ba léegi dañ la ko laaj bu fekkee dërëm bi dafoo ko woon fu neexee yàlla am nga problème mu ne nag boo amee xam-xam te xam-xam bi mën la ci jëriñ jaami yàlla yi
mu ne loolu deew ko gën sama turandoo Seydina Ali mu ne fa fus bien min tanye sayan bii abadan anna suma taw en yan mi en yaw na nga fexe ba jeex ci xam-xam buy jëriñ ndax nit ñi kat dañoo dee waaye xam-xam rek mooy jëriñ mooy dund kon yii yëpp ma wax day fa daje ci loolu dëkkandoo bu baax la borom kóllëre la xalanam da ciy dimbale jaami yàlla yi xam-xamam da ciy dimbale jaami yàlla yi ndax xam-xam du xaala laaw xaala rasulu xam nga yu ci bëri suma classe bi xaala laaw xaala rasulu mais mënuñ koy pratiquer te yàlla lu garaaw la foofu la ñuy tubaab yi naxee tubaab yi ñoom nekkul fa ndax xaala laaw xaala rasulu waaye ñoom dañuy def pratique moo tax tey oto bii ngay dugg tey ñoo la ko liggéey appareil bii nga gis tey ñoom ñoo la ko liggéey parce que loolu pratique la te lépp alxuraan andi la waaye nag ñun mu des rek ñun dañuy jàng mais duñ pratiquer tout ça sax mënuñ ko defee te loolu yëpp alxuraan andi nañu amul lu mu baax rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaabal naar bon luum dëkkandoo bu baax la luum borom kóllëre la luum kuy dimbale nit ñi ci alalam la luum kuy dimbale nit ñi ci xam-xam la bon ñeent yëpp dajale ci moom kon ñu ngi ñaan yàlla séew yàlla na ko yàlla barke ci barke yonent yàlla Muhammad ñu ngi leen ay jox damay wax ne ki nga xam ne nag da nga koy jox koo xam ne mooy soxnaam léeg-léeg ñi jox soxna nit na ko góorgóorlul teel ñi ko man a xam nga nu mel mu ngi mel ni ko am koppar fooram rek nga naan ko fonkal sa koppar fooram est-ce que xam nga ne soxna sii doom ji la ci yàlla ay jox mooy defar sa adduna mooy defar sa àllaaxira ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama bu génne adduna léppam dañ koy dagg ba mooy ñett sadaqatun jaariya aw ilmun yantafi'u bihi aw waladun saalihun yad'u lahu xayr xalal yoo xam ne bàyyi nga ko sa gannaaw ñi koy jëriñoo wala nga gas teen wala nga jëmbat garab wala yi demee nit ñi di ko jëriñoo sa gannaaw loolu lu ci nit ñi def daf lay fekk sa bàmmeel wala téere boobu bind nit ñi da cee jëriñu muy xam-xam daf lay fekk ci sa bàmmeel wala doom ju baax yoo xam ne da nga ko bàyyi sa gannaaw mu lay ñaanal yàlla yëpp na li ci gën mooy doom ju baax foo ko mën a amee li nga koy amee ci soxna kenn ku ci nekk ci ñun bu nit dajeeg yow na yàlla nga dee boo tul nga xeex waaye sa doom nag moom yaay toog naan moom sama gannaaw sama doom diw sama doom yàlla nañ kenn ngay yéenee mu doon nekkaat ci sa gannaaw mooy say doom ku moom bu la waxee ak lu mu la jege doon yéen a bokk ndey bàyyi bu la dee yéene yow bëgg la mu njëkk ak ku mën a doon waaye doom rek ngay mën a taxaw naan su ma fi jógee ëllëg sama gannaaw ndax sama doom yi mën maa doon loolu doom rek wax kan kay ki nga ko jox doom ji moo lay ñaanal yàlla mais doom jooju moo lay dugal aljana jaamam yàlla boo xam ne defut lu baax mooy yàlla ci la dëkk ba génn àdduna doomam waxuma la sax doomam sëtam jàng alquran ba lii ba gis benn naafila boo xam ne mu defal ko koo xam ne ba mu dee kenn xam kañ ne ñu ngi ko doon mbugal mu gis naafila googu defal ko amoon kas fu jaar fa gis ne doom ji nga xam ne maanaam waa ji ñu doon mbugal tey tegg nañ mbugal ci moom mu ne ko yow diw mbugal mi ma la romboon ñi mel ni dañoo jël diwlin saaf ko ci sa koo yaram yi moo yëpp mu dagg tey ma romb la ngay leer nii ba mu mel ni weeru fukki fan ak juróom lu ko waral mu ne ko sama sët diw sangam moo jàngeen alquran ba man ko gis benn naafila mu defal ma ko yéene ma ko ci lañ ma jéggale doom joo xam ne baayam mos ta def lu baax keroog bi xale bi ma tey jàngi alquran commencé di jàngi alquran di dem waxuma la baayam waaye ñi mu doon romb ci armeel yi sax ñu leen doon bëggal dañ leen jéggal te ñoon juriñ doom yi bon ku la dugal aljana kon nag mu ngóog yàlla na yàlla maye ci njaboot ci barkeen ci Yàlla sëy bi yàlla nay benn yàlla na neex ci barkeen ci Yàlla bon sa ko parfois buñ ne la téye ko yaa ko moom yërëm dundalal yërëmal dañ ko muur def kaala gu ñuur loolu isaara la dañ ko war a toj muur gi mooy dañ leen bëgg a xamal na la kii gisut
lind bi mooy daf lay jàngal ne kii dañ ko war a gindi dañ ko war a teg ci yoon maanaam gisul kon dañ ko war a teg ci yoon dañ ko war a omat waa ki ko doon omat bu fekkoon ne ba ñëwee ba ci escalier yi da ko féq est-ce que du daanu lu ñuul li mooy da nga koy muñal waaye lu ñuul li moom moo ko moom su muñee jël kaala gi takk ko ci ndiggam addunaam ak àllaaxiram yi dana baax parce que kaala gi tey li nekk ci kaw mooy àllaaxira li nekk ci suuf mooy adduna su góorgóorloo jël kaala googu liggéeyee ko ba mu ñuul ngir jëkkëram kaw gi ak suuf yëpp dafay mujj weex moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bu jigéen su fekkee ne mu ngi julli waxtu juróom woor weeru kooram topp ndigalal jëkkëram bañ a mooy boppam bu dee aljana fu ko neex lay dugg maa ngi guddal waaye loolu lañ ci bëggoon a sànni bi ci des mooy kanji ñu ngi leen ay dénk doom duñ bëgg duñ gërëm du alal de wallahi la si laa ilaaha illa borom alal rek du fi jógee waaye yàlla moo dugal ci ësël ne yéen seen jabar lay doon loolu dara lañ ci man moo tax bi mu ñëwee ñu yombal ko yaakaar naa ne du alal ndax ñun mayewuñu alal yoral mu rafet loolu lañ la muy doxe jeex na takk te am nañ ci yaakaar ci yéen yàlla na yàlla dëggale yaakaar gi ni yàlla dëggalee woon yaakaar yéen ci yàlla Ibrahim yàlla na ko yàlla dëggal bi ci des mooy soxna si moo ko moom ñun ñëpp bu ñuy julli lu ñuy def sama nijaay dootu ñuy taaya suñ defee ñaari raak lu ñuy wax attahiyaatu lillahi assakiyaatu attayibaatu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu waaw attahiyaatu mooy lan attahiyaatu foo dee ñu ne xam nga yàlla bi mu yonent bi mu dem ci yàlla ba àgg dafa wax ne attahiyaatu baat yi teey mu ne lillahi ñaal na yàlla maanaam attahiyaatu baat bu teey bu dal bu rafet lillahi ñaal na yàlla assakiyaatu lu sell la lu baax lu rafet lillahi ñaal na yàlla attayibaatu salawaatu su ma yëngatu yi julli yi yëngatu yi ak dal yëpp lillahi ñaal na yàlla ba mu yonent bi defalee li yàlla lu ko yàlla tontu sama nijaay lu ko yàlla tontu asalaamaaleykum asalaam jërëjëf bi nga xamee ne yow lépp lu tey man la lépp lu sell man la sa yëngatu yëpp man la asalaama yàlla na jàmm nekk ci yow loolu la ko yonent bi loolu la ko yàlla wax xemul ci loolu de naka asalaamaaleykum ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu wa rahmatullahi ak yërmande yàlla nekk ci yow waaye xemuma ci loolu parce que ñett nga ma jox wa barakaatu ak barke yëpp yàlla ko yàlla def ci yow léegi nag yow ku jigéen ki jëlal na yow yaa taxaw taxawaay place yonent bi yow ku góor ki taxaweel taxawaay xam naa nag dana xaw a diis damay jàngale parce que boo demee ci xaqiqatul muhammadiya loolu lay jàngale su ko defee yow ku jigéen ki yaay rañaani biñ ko muree nii mu ngi rañaan asamaan yi romb mooy doo daan yi problème yi mooy asamaan yi jafe-jafe yi war laa xotti te yàlla dogalu ko war laa nangam mooy doo daan yi mooy asamaan yëpp yonent bi da ko romb fexeel yi itam romb asamaan yëpp lépp loo xam ne dafa war te sa jëkkër mënu ko nga mën ko koo muñal te xam ne dafa ñàkk ko man rek a tax nga muñal ko romb nga benn asamaan ñaar la asamaan ñett la asamaan ba juróom ñaar la asamaan keroog ba si yàlla joxee tiraanga sa jëkkër ba mu war laa defal dala fàttali la nga ko doon muñal ne la du ma la war mukk ndax yaa ma defal nanga yaa ma defal nanga moo tax yéen si indi ñi julli yi bon nag yow attahiyaatu lillahi lépp lu sell la nga ne suma jëkkër sama yëngatu yi suma jëkkër li téye sama jëkkër ji gërëm la ñaanal la ñaan nga yàlla yenti asalaamaaleykum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu xemut ca asalaamaaleyna wa ala ibadillahi saalihin njaboot gi nekk sa gannaaw te ñëwaguñ mooy dawaahir boobu yëpp yal na yàlla def ci ñoom jàmm mu mel ne nag dañ ko laaj ne ko waa pend li nga xam yëpp foo ko xamee mu ne ashadu maa ngi seede te dëggal ni an laa ilaha illallah jëkkër kenn du ko bokkaale wax doo moom dong laa sarika lahu duñ ko bokkaale wa asadu maa ngi seede te dëggal ni an na maa man naka man pend mii Muhammad habdoo jaamam sama jëkkër lay doon waaye wa rasuloo tan ndawam lay doon li bëgg rek loolu laay def léegi loolu bañ la asalaamaaleykum wa rahmatullah